jaay sama gars yi teg sa baar ñu naan lépp fi la ñu fekk Dip Doundou Guiss sama copain bi moo nee na ma baar bi laa bëgg nga tëjal ma ko divorcé aras moo ma gënal sëy bu tas bés penc divorcé aras moo ma gënal sëy bu tas bés penc il faut savoir que Dip ay waxam dafa xóot quoi yéen am c'est un peu philosophique ku nekk ni ñu koy déggee nag mais umpul kenn ne sëy yi aras lañ koy takkee quoi yéen am seen sëy yi aras lañ koy takkee foofu lañ koy takkee mais y a un divorce boo xam ne tey jii foo jaar nga jaar ci ñu lan bés penc divorce par force doo xamee sa yaay doo xamee sa papa doo xamee sa jabar léegi Dip nee na moom loolu il trouve ça trop dur quoi isant fil sëy boo xam ne yàlla da ko takkoon aras pour lu la yàlla mayoon aras bés penc mu nanguwaat ko mu ne si nga nekk sa jabar am moom ay doom am ak moom ay lépp dund ak moom say xarit nga dund ak ñoom nga ñëw aras yàlla na li yëpp ndax saay tu dois jeter ça fële na da nga koy sànni quoi dootoo leen xamati mu ne loolu c'est dur quoi Dip nee na kon fekk yàlla da nga may dara pare jëlaat ko fale nga xaj ma ko fële ci aras ka ñëw di ma ko may di ko jëlaat quoi parce que tey ji loolu day métti sama xol quoi di ñàkk samay jabar di ñàkk samay xarit ñàkk samay dëkkandoo ñàkk ñi ma amaloon doon jàmm yooyu yëpp ma ñëw